xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221G kii di maître Juan Branco bokkoon ci pôle avocat wu Ousmane Sonko yi yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ régime bu bees bu fi daal di nekk jëmale ko ci tekk-tekkaaral bi ñu amale jëmale ko ci benn injustice bu mu fi amoon ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. si li ni mel kookee di maître Juan Branco ginnaaw ba waa régime président Macky Sall jaayoon doole Ousmane Sonko tegoon ko loxo daal di koy tëj ci kaso bi ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi. kookee dafa jëloon ay responsabilités am daal di bàyyeekoo ca réewu France daal di ñëw ci réewu Sénégal daal di teewee benn conférence de presse bi nga xam ne moom la pôle avocat wu Ousmane Sonko yi daan amal ci réewu Sénégal. ginnaaw ba mu amale woon conférence de presse boobee ba daan ñibbi nag dafa jaare ji woon ca Mauritanie ngir daal di dellu ca France. waaye nag si yoon bi la ko takk der yi dogaale woon daal di koy jàpp daal di koy tëj ci kaso bi. si li ni mel nag avocat boobee di maître Juan Branco dafa porté woon plainte waa régime président Macky Sall pour kidnapping ak séquestration. li ni mel nag kookee di maître Juan Branco moo ko amalee woon ci kanamu yoonu réewu Espagne. waaye nag kii di maître Juan Branco génn na démb daal di xamal sénégalais yi que ne ci dossier am boobee mu daal di toppee waa régime président Macky Sall ca Espagne. waa yoonu réewu Espagne ñoo ngi bind yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di leen di jox ay éléments jëmale ko ci enquête bi ñuy daal di mëne waaye ne waa yoonu réewu Sénégal ñoom ñooy bañ a amal li ni mel. nee nag li ni mel mënu see daal di wax te daal di ciy génne autorités yu bees yu daal di nekk ci réewu Sénégal. te mooy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. ne ñooñee ñoom ñooy principal responsable yi si lu sabab joxuñ ay éléments yu bees waa yoonu réewu Espagne ngir ñooñee daal di amal seen liggéey comme niñ ko war a amalee. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.